fu mu dem fa la yóbbu bagaasam loolu yëpp xeeti yooyu mais kon lii koo xam ne kii dafa bokk lu ñuy wax comme patriote nit suñu nitum réew la mu am ci moom ndam loo xam ne dañ koy damoo ci wet bu nekk ndax bu ne xam na jëmm joo xam ne ki nga xam ne moo jommal jinne ba mu jébbalu jaaxal nit ñi surtout naan tubaab yi fu ñu waxee mu weddi fu ñu defee mu dindi fu ñu bëree ñoom daan leen Sénégal la dëkk muy day doon ndamal Sénégal gépp kon muy foo xam ne yëkkati na Sénégal ci kanamu xeet yëpp buñ dee seet ndax moom bu fekkee ne nit dafa dem ba bëgg xeetam la ko ñu waxee ne moom melo aspect yu bari la am wet bi ci nekk am na ñoo xam ne seen sëriñ la koy booba ñi nga xam ne révolutionnaire lañu révolution moom boo ko gisee buñ seetee ay bindam ak jeex itam daañu xam ne moom rek moo mën a doon seen sëriñ ñi nga xam ne itam dañuy wax ne négritude di wane dañuy fonk seen bopp ndax nit dafa war a xam boppam yëkkati boppam bu ko defee kenn du ko mën a suufeel kenn du ko mën a moom ëllëg kenn du ko mën a def jaam kenn du ko mën a xas ndax xam sa bopp fonk sa bopp yëkkati sa bopp dañu dem ba tuddee ko négritude moo leen di jiitu ndax xale yi suñuy jiitu soit du gis ni safaatal fataaw su asami wax moom koy wax mel ni xel damu ci loolu ba ñu naan wala tabax nag ñu yaa nab waaw bu ñuy wax naan waaye sa daka anil qabuli waaye sa daka magal naa ne anam bi kaw ni mu def koo daani ci sagramul ibaadi indi la sama taalif yi may taalif ñuul su ma ñuul ba mu tax nga sàggane ko wala nga wàcc ko ndax ci gën a tedd ci sa yàlla ci jaam yi kat mooy ci gën a ragal yàlla rek feeboo ñuul feeboo xonq feeboo jaune feeboo weex ak nu mën a mel ñun ñëpp duñ ko wax jamono jooju dafa sore woon ak ñëw ba nit ñi toll woon lool mooy li wax ne aspect yu bari la aspect économique aspect national patriotisme aspect yàlla rek lu nekk ci boppam boo ko seetee dëkk riche dafa fees benn fier bu ne wet boo ko gisee rek muy géej goo xam ne da ngay siy ba wuñu ko rek waaye doo def ko mu yëm mu bàyyi ci réew mi ay jeexit yoo xam ne nekk na ci xoli nit ñi nekk ci xeli nit ñi nekk ci seen melo bokk nekk ci seen dëkkin nga xam ne xëy na bi dëgg nit dafaa taxaw fii nit ñi yàllaa ngi leen yërëm loolu du dem ci ñoom mu dëgëral suñu sax ci diine ndax bu ñu seetee ne bu ñu nee l'islam réew yëpp ñoo ko jëggi l'islam réew yëpp ko jëggi ndax jëmm rek ko indi ci adduna mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye l'islam moom lu universel la kenn mënu ko arab bi ak wolof bi ak tukulóor ba naar gànnaar bi ñëpp ñooy ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu ñu seetee ne tariqa yi moom tariqa bu ci nekk boroom am na fu mu dëkk am na fu mu yem ñun amu ci benn bu nu mën a am boo xam ne ci suñu réew lii la jógee bu di tariqa murid di Cheikh Ahmadou Bamba kon ba tey bu ñoom ñëpp damoo li ñu am wane ne am nañ koo xam ne nekk na xutbul xawsu koo xam ne day àtte jamono ji ngelaw sax balaa naaw ci ndigalam lay doon lépp lu suñu borom def nga xam ne mooy bunt yàlla diggante moom bindee fi lépp lu suñu borom defal jaar ci moom la jaare di président diwaan ba bu ko ñëpp amee ñu tam mu am ko nga xam ne kon Cheikh Ahmadou Bamba defal nañu rëy te mën nañ koo xam mën nañ ko bañ a xam sax nit boo xam ne dindi na complexe li mu dindee complexe nit ku ñuul ci nit ku weex mën na dindee itam complexe ku mujj ci ñu yàgg ne ndax borom séeréer yi dañuy def ku yàgg rek xam nga boo xam ne yaa gën bari na loo xam ne nit dana dund téere keneen ndikkoon koo aw keneen ndikkoon ko faa aw mu waree ne kooku sangam la ndax ndëkkoon na ko faa jaar waaye si Ahmadou Bamba moom nee na walaa ko xas si fadla rabbil qad ala bi ñuy tax dugul faqat ko tëj xalaat bu xam ngëneel ak yàlla nga jagleel ko su gën a yàgg rek boo ko defee kat dëgg réer ndax moom bu fekkoon ne dana xool ci zahiram rek dana doy sëkk ñu puukare woo ko ñun waa Sénégal ci xeet yëpp ci jamono bu nekk itam ndax xam nañ ne ñi nga xam ne américains yi bañ ne dañuy seet l'homme le plus influent du monde de tous les temps ci gën a influé ci doomu aadama yi ci nit ñëpp ñu dem ba ñoom seen bopp ak li ñu dul jullit yëpp ñu dem ban reconnaître ne Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ndax seet nañ ko ci critère bu nekk ku nekk leer na la ne bu ñu doon seet l'homme le plus influent ci Sénégal it amul ci sàkk ñëpp daañu nangu ne moom la kon nag roy ko war nañu ci fayda ci am bopp ci takku ci njub ci am fit ci mën a muñ ci doylu ci wóolu yàlla ci ngor ci bañ a ragal kenn ku dul yàlla bañ a yaakaar kenn ku dul yàlla ndax biñ ko ne irkan dafa ne xaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaïsa tox ni kulla maa ini fokkul suñu compatriote boo xam ne
yëkkati na suñu personnalité l'islam suñu personnalité historique itam bàyyi na fi ay jeexit ay vestige yoo xam ne ba saa di taxaw insha allah day gën a jëm kaw jance nanu maanaam encouragé nanu bu metti yëkkati na suñu qiima taarixiya li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jar ko dara àdduna jaru ko dara amul dara lu ko jar mébét mu gudd mel ne ku fi dul jóg mukk di mébét mu jëm ay at xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne day li kulli jëmbin masram jëmm ju ne daañu wàq ba mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la kon ñaar ñi bokk di génn àddina ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg a yenni ko te du yenni ko mukk yenn bu takk ci boppam lay doon du ko yenni ko mukk ba saa taxaw laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu jannatu la nee na bépp bànneex gépp xéewal gépp teraanga ju mu doon joo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbëgg waaye yépp tiis yépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu du métit du coono du naqar doomu aadama bi waxtu boo xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génne àdduna lal bi muy faatoo dana fàtte bépp xéwal bu mas a am jëpp teraanga bu mas a am dana rëccu lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu janloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay la mu gënoon a bëgg lay gën a sit la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sit keroog ci diggante boobu day janloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk janloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk daf ko fiy wan gannaaw dem dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu yépp day tàggoo ñoom ba faw lépp lay wan gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko réccu li ñëwati gën a metti guddi gi njëkk gu doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gu njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat lu la neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajule lu dul koosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajule lu dul koosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika doo naan buñ wax mbirum mbugalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jar ko dara àdduna jaru ko dara amul dara lu ko jar bay samba yeewoon na ay ñoñam si gileen nay mbokkam bay maam seex saam jomala na naa bi ci langu arab bi jaaxal na tubaab bi ci langu nasaraan bi te kon nay ji polam yaran na xam-xam nëbboon nay mbootam fekku loola moo gën bay samba mi ngi fii ndax jëfam jaa ngi fii kasatam yi gindi rawatina bind mi soppe yaa ngay jariñoo ngir seenu fagaru ku laal mu toog ku soog mu rab ku ñëw mu may laa boo ñëwul sànku ji ndax nga di yonen bi moom moo di soppeem bi Cheikh Mourtada Mbacké moom mooy Cheikh Mourtada Mbacké di woote baay saa mbay ñu xam lay ñu ànd di yeete di sol say taare baa ñu dem nan
képp koo xam ne bàyyiwoo wax bu ñaaw bàyyiwoo xalaat bu ñaaw suñu borom amul soxla ci sa xiif boobu ak sa mar woowu ki nga xam ne dafay bàyyi lekk ak naan bàyyi wax lu xaraam bàyyi xool lu xaraam kooku ci boppam moo ëpp daraja ki ñu waxoon waaye daraja ñetteel ji nga xam ne xaasatul xaas ñoo ko jagoo mooy kooru aarifuna billahi yi mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan bàyyi xool lu xaraam bàyyi wax lu xaraam bàyyi wax lu seen yónnewul waaye loo xam ne lii sax waxtaanu kese la amul bàkkaar sax dañ koy wax ko jaam dégg nañ ci xissa bi sellal gu ñu war a sellal yàlla ak teg ko place am dëgg-dëgg ndax aay bi wax ni laysa kamislihi shay ak wala yuhituuna bihi ilma loolu ay aay la yoo xam ne li muy tekki mooy ñu jox yàlla place am dëgg-dëgg xissa Musa ak Xudar dégg nañ ci yu bari bokk na ci liñ ci déggee ci ni nit ki dafa war a dëggu soññ boppam ci sàkku xam-xam ndax Musa ginnaaw bu mu doonee ab yonent la jóg di sàkku ji xam-xam ci benn waay bu ko xam te kooka du ab yonent dégg nañ ci nit ki dafa war a dëgër ci li muy sàkku ndax laa abraxu xatta abluga majma al bahrayni aw amdiya xuquban loolu ak dogu lay tekk ci sa bëgg-bëgg léegi dégg nañ ci teggeen yi aji xamlu war a àndee ki koy xamal mi ngi feeñ ci wax ji Musa wax ni hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan dégg nañ ci it ni ngëm nit ki yàlla dana ko wattul ndax xale boobu Xudar rey mi ngi ko teg ci ni day bañ mu yàqal ñaari way juróom ndax dañoo doon ñu gëm te bu fi nekkee mën na leen yàqal dégg nañ ci it ni miskin yàlla ci boppam moo koy wattul boppam ndax fukki miskin yooyu nga xam ne ñoo doon liggéey ci géej gi ñoom moon gaal gi yàlla dafa digal Xudar mu yàq gaal gi ngir wattul leen seen dund dégg nañ ci it ni yàlla dana teral ay nit ngir terale ko seen i baay mooy ñaari xale yooyu wa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana abuhumaa saalihan dégg nañ ci ne nit ki yàlla dana ko wattu ngir baaxoog ay way juróom xisab xaamilu bani Israil ba tey dégg nañ ci njariñ li topp ndigalul way jur am ndax bi mu ko toppee fam mujj mooy lu waroon jaay ñetti dina mu jaayee ko ay bërigo dégg nañ ci it mbonuk jamono ak pexe jigéen ci Balham ibnu Baura bi mu demee bay ñaan yàlla ab yonante ngir pexem jigéen ak xaalis bañ teg ci ay loxoom kon loolu mooy dégg ni ñu déggoon ci aaya bi ki leen kon defal di seen mbokk Mouhamadul Bachir fii ci Touba Xelkom ci fukki fan ak ñeent ci weeru décembre ci atum 2000 tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Ramadan ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñaar fukk ak benn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ci band yi di ñëw dinañ leen ci andil xisatu sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci ak gàttal ak leen ci saxaaba yi mu àndaloon kon ba jëmmi jamono ñu andi leen bànn yi bi fadlillahi wa judihi wa karamihi wa mannihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu dégg nañ ci it ni woote jëm ci jihaad lu metti metti ndax biñ loree niti Musa da leen dénk ni leen ista'iinu billahi wasbiru inna al-arda lillahi yurisuha man yashaa'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin yàgg ak mujj moom way ragal yàlla rek ñoo ko moom delluwaat ni leen asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi l-ardi fa yanzura kayfa ta'malu dégg nañ ci muccug jullit yi loolu ñu ngi ko dégg ci aaya bi wax ni wa anjaynaa Muusaa wa man ma'ahu ajma'iin summa aghraqnaa al-aaxariin inna fi dhaalika la aaya wa maa kaana aktharuhum mu'miniin dégg nañ ci it takkaayoo wax ju nooy ndax yàlla bi muy yabal Muusaa ak Haaruna da ko ni fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxshaa ñu gisee ci ni kon nit ki jamono bu ne rek war nay jëfandikoo wax ju nooy ci digganteem ak ñim seqal àdduna dégg nañ ci xissa bi it ni ngëm ga ca dëggu mooy gi nga teg ci am xel ndax Firawna bi mu laajee Musa ni ko faman rabbukuma yaa Musa mu ni ko rabbuna alladi a'taa kulla shay'in xalqahu summa hada jox ko ay tegtali xel yu bare bari ba daanele ko ci inna fi dalika la ayatin li ulil nuha kon ñu déggate ñi ngëm dëgg-dëgg dañ ko war a teg ci xel mu rafet jox la nga seetantalal sa bopp dégg nañ ci aaya biit maanaam pas-pas yu yàqu yi waa Égypte daan dund ba tax na bi leen Musaa woo ci yàlla
mu tontu moom Firawna mu tontu ne wama rabbul alamin wama rabbul alamin ëmpale googu bokk na ci li aaya bi leeral. dañoo wax ni Nisra dañoo yoroon ay yàlla yu bare bari amoon asamaan si dafa am yàlla ñu daan ko wax nóot dañ ko daan photo mu mel ni jigéen ju rëy ju lënku jëm si ci suuf. am na suuf si am yàlla buñ daan wax gébbu lañ ko daan wax gébbu dañuy wax ni mooy jëkkëri nóot mi nekk ci kaw asamaan. am na beneen yàlla bu ñuy wax Shu nga xam ne mooy yàlla jaww ji lañ daan wax ñoom. weer wi am nañu ko jàppe woon yàlla. loolu yi kon ay mu'taqadaat lay saxoon dàkk ci xoli Nisri yoon al xudama. wax ni rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taqiluna loolu kon ba tey dana dàq mu'taqadaat yi siiwoon jamono boobu ci Misri yoon yi lu mel ni ay aliha yoo xam ne am na ku ñu daan wax am Onobis Onoris Osiris ni jikko ci Misra doyadal leen toroxal leen ba def ci ñoom ak ragal ak mànkite ba tax bi Muusaa ñëwee di woote di leen woo ci jihaad bëgg ñu dugg ci al ardul muxaddasa waaye seeni bakkan yooyu nga xam ne dafa miinoon ak toroxtaane ak jaamu nangu wuta topp Muusaa ci jihaad jooji loolu tax alquran dinu nettali ni leen yàlla tarbiya muy bàyyi leen ñu dugg ci ab àll lu mat ñeent fukki at yoo xam dañ faa réer ndax diggante fañ réere ak baytul maqdis kilomètres yu néew la waaye yàlla def ñu réer rek di wëndeelu ci diggante boobu yi nekk ci ak tumuranke googu yi ñeent fukki at biñ ci nekkee day mujj mboolem ña doon ay mag dañuy faatu ñi nga xam ne ñoo doon ay gone yu doon door a juddu ñu yar leen ci yarub diine akuk tumuranke ba tax bu ñu leen wootee jëm ci jihaad seeni bakkan dana ko nangu. kon tarbiya googu yi mooy tarbiya bi yàlla tarbiya bani Israil ngir mu mën cee sos ay nit ñu am kàttan ñu sukkandiku ci seen bopp ak ngir bëgg it xeet woo fi jëkkoon a nekk te yar woon ci yarub Firawna boobu yi ñu ci ëpp dañuy faatu. kon loolu mooy yéwee na lu xeet yi ci ginnaaw buñ yàqoo loolu dégg nañ ko ci xisa bi dégg nañ ci mujj kéefar ak tooñaange. doomu aadama yi toujours ñu ngi gis ay jafe-jafe yooyu sosu ci àdduna bi diggante ay tremblement de terre diggante ay wal ay taw yu bare bari yuy wala ngaan ba yàq lu bari yàq ay koom di tasaare ay junni nit di leen génnee seeni kër yi saa ñuy gis ay ngelaw yu bari yu riddi loo xam ne dafay yàq booleem lu doomu aadama yëkkati woon ci xeeti tabax ak ay guerre yu sosu nit jamono bu ne mi ngi laaj ci xelam lan moo sabab dëgg-dëggi coono yi nga xam ne moo taqoo ak adduna bi. waaye loolu nit ki di xalaat di laaj lu ko war a waral alxuraan leer na ko ci béréb yu bare bare xisab Muusaa ci jëmmi boppam nag ci la gën a leeralati sabab yooyu bokk na ci sabab alkande ji di xew ci adduna bi muy ay tremblement de terre ay suuf yu rëng-rëngi ay guerre yi am yu nga xam ne jàmm mënta am ci adduna bi la koy gën a sabab mooy ak weddi ak tooñ ak jëf ay bàkkaar ndax tooñ ak weddi moom tudd nañ leen ci alxuraan ci béréb yu bare bare waaye lañ ciy jublu rek mooy ñàkk gëm yàlla wala ngay bokkaale ak yàlla wala nga dummóoyu sharia bi yàlla wala ngay jalgati frontière yàlla rek di def ay mooy yàlla ak xeeti bàkkaar. alxuraan wax na ni fa amal ladina kafaru fa u'adhibuhum adaban shadidan fi dunya wal axira mooy ñi weddi dinaa leen mbugal mu tar ci adduna ak ci alaxira. kon bari na luy dal nit ki ci dundu addunaam ci xeeti jafe-jafe fekk ak tooñ ak jëf ay bàkkaar moo ko sabab ci moom bu ko yëgee ak bu ko yëgut. am na beneen aaya bu wax ne wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li muhlakihim maw'ida mooy bañ tooñ lañu leen alak seen alkande jooju ñu wutal ko ab del lool mi ngi ci sotu Kaaf. yàlla lim xeeti alkande yi muy jàppe nit ñi fii ci àdduna ak ëllëg
wax ni fa kullan axadna bi dambihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man xasafna bihi larda wa minhum man axraqna wa ma kaana allahu li yadlimahum walakin kaanu anfusahum yadlimun kon xeeti alkande yi la indi foofu muy xeeti ngelaw yi riddi yu baree bari yoo xam ne duñu xam lu ko sabab am ci ñoo xam ni ay tremblement de terre mooy ñëw suul leen ñoo seeni kër am ci ñoo xam ni dañuy lab ci biirum ndox waaye loolu lépp nag tooñaange juñ daan tooñ moo ko sabab ci ñoom xisab Muusa yàlla mi ngi ni ci net li la jotoon nit yi Firawna ci sababug seeni tooñ ak sababug dëddu giñ dëddu ak ngëm yàlla muy wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bi xayril haqq wa zannu annahum ilayna la yurja'un fa axadnahu wa junudahu fa nabadnahum fil yammi fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin kon jamono bu ne mi ngi won bañ mooyee yàlla lànk ay ndigalam lànk tawhid ana fan lañ mujj muy xoolal mujjug way tooñ yi foofu mu mujj di waxit ni ginnaaw bu ñu leen labalee dañoo bàyyi ci seen ginnaaw ay tool ak i njënde bàyyi fi dund bu neex ngir mu doon waaru ci ku war a waar ku mën a doon ku ñëwaat seen ginnaaw man ca waaru ci ni yoon wee ñu jaaroon ku ci jaar rek kii mooy doon sag mujj kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kaanu fiha fakihin kadhalika wa awrasnaha qawman akharin kama bakat alayhim as-samaa'u wal ardu wa ma kaanu munzarin loolu mi ngi ci suuratu duxaan alquran bu tuddee xew-xew yi ci taarix li tax alquran bu tuddee xew-xew yi ci taarix li tax mu di ko nettali mooy woo nit ñi ñu settantal ci taarixu ña leen jëkkoon ak ñu mën caa jariñ ak ñu xool lii waral nit ki dund bi muy dund mën a des ci àdduna sax fi ak li nga xam ne bu ca jaaree lu yàgg-yàgg dund bi yàlla da ko fi bàyyi mu di ci dund da koy daal dindam gën a gaal kon bu ñuy nettali xisse yi dafa bëgg ñu xool xissam ña jaaroon ci yoonu njub ak fañ mujj ñu mën faa jaar xool xissam ña jaaroon ci yoonu dëngte ak fañ mujj ñu mën koo moytandiku ndax dana wane bi biir xissa bi ni ak texe moom deetu ko amee mukk ndare ci ngëm ak jëf ju baax ay bàkkaar it danañ ci dégg ci ni ay bàkkaar moom ak mujjam lu bon la ci xeetu doomu aadama yépp loolu alxuraan feddli na ko ci aaya bi mu wax ni awalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim kaanu hum ashadda minhum quwwatan wa athaaran fil ardi fa axadahum allahu bi zunubihim wa ma kaana lahum min allahi min waq xisab Muusa ak Firawna dégg nañ ci dëgëru xaqida ci ni pas-pas dëgg-dëgg bu saxee ci xolu doomu aadama bi xeeti matière doole matériel yépp duñ ko mën a yëngal ab dërs la boo xam ne ñu ngi ko déggee ci njabarkate Firawna yi biñ gëmee mu risaal ak Muusa nga xam ne dañ ko settantal ba gis lu leen ko gëmloo ba leen Firawna ne la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin summa la usallibannakum ajma'in ana luñ tontu Firawna bi mu leen xabalee ana luñ tontu Firawna ginnaaw bu mu leen xabalee dañ ko ne inna ila rabbina munqalibun wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimin ñu ne ko ñun de ci sunu dégg nañ ci ba tey ni dëgg jamono bu ne mooy not ay caaxaan loolu ñu ngi ko déggee ci wa awhayna ila Musa an alqi asaaka fa ida hiya talaqafu ma yafikun fa waqaa alxaqu wa batala ma kaanu yamaluun loolu kon ci ay boobu lañu ko dégg nañ ci ba tey ni poppal yi ñuy jaamuloo te teguñ ko ci yoon yàgg-yàgg yàlla da koy dindi indi ak dëgg ñu ngi ko dégg ci aaya bi wax ni wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ardi wa naj'alahum aymatan wa naj'alahum alwarisin dégg nañ ci it ni woote jëm ci jihaad lu metti metti ndax biñ loree niti Muusa da leen dénk ni leen ista'iinu billahi wasbiru inna al-arda lillahi yurisuha man yashaa'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin yàgg moo tax fii jamono toll Baay Faal yi day koo ci fëgg tey mu ne la man kumte yu ma jox sama sëriñ la moom ci laa toog man fi ne ci moom laa ci laa ne ndax lan mooy lu jamono metti metti danañ yóbbu ndogu moom lu jamono metti metti moo xam xaalis am moo xam xaalis bañ a am moo xam jafe-jafe moo xam lu mën a doon waaye lu jamono tar lu metti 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 ndog yu Cheikh Rafal yii moom
dana dem ci sëñ bi. fi may jeexale mooy di ndokkeel kenn ci njiitu réewu Afrique yi nga xam ne ñoo dëkkandoo ñu suñuy bokk xaw nañoo soree tuuti waaye pas-pas boole nañu fan yii bokk yi am na président Afrique boo xam ne ku mat a bàyyi xel la waxuma kii di ko bàyyi xel wala kaa waaye ku dem sa kër war nga jàng ci moom bokk yi daa am ndaje moom fonk ba ñu gëstoo la mu doon wax lu mu doon lu mu fonk la woon waaye daa tàmbalee wax rek ñu tàmbalee noddu mu ne tekk mbooloo ma ne tekk ba noddu ko àggale mu soog a àggale kooko jox na cër bu baax jullit yi dëkk ci réewum ma xam na ña ko fa teg jullit yi ca la ñu bokk jàppewu leen ñu dëkk ci réew ma naan ñi ordinaire lañ ñi extraordinaire lañ jàppewu leen ko ndax xam na ne jullit yi ci ñi ko teg foofa ca lañ bokk te lii dañ koo fonk bokk na ci ak bokku ci amu ci solo waaye jox na leen seen cër xamal ne leneen man mii ngeen fi teg xam naa ne ci ngeen daa bàyyi ba noddu ko àggal mu soog a àggal la mu doon wax te mënoon na yaari yëf mënoon naa bañ a faale noddu ko te kenn du ko ca àtte ndax bari na moroom yu koy def waaye mënoon na ne kooku na noppi ba ma àggalit xawma jàmm cay jëkk wala moo cay mujj waaye dana am ñu dem sa kooku ne ko noppil waaye daa bàyyi wutut ci ñi dëkk ci réewam ma ñii ay ordinaire lañ ak ñi extraordinaire lañ waaye ñëpp waa réew mi lañ te kenn ku ci nekk da nga ko war a fekk ca lam gëm nga jox ko cër ba nga ko ca war a jox te ñun jullit yàlla mi ngi doon wax ci alxuraan naan su ngeen gisee ku samp ak weñ wala ab bant sax naan yàlla la bu leen ko mukk ne du yàlla laa tasubbu alladina yad'una min duni illahi fa yasubbu adwan bi gayri ilm nu ngeen di def mooy da ngeen di fexe ba mu nangu leen a déglu ngeen wax ko yàlla dëgg-dëgg mooy kan waaye sempi ko sànni wala nga wax ko wax ju ñagas nee na soo ko waxee ba mu wax yàlla lu mu ko war a wax yaa ko wax yàlla kooku mooy président Kenya xaw naa soo rek ñun tuuti waaye su xaw na jege tuuti te dem yomb jar na dem ndokkeeli ko ci jéegoom boobee ku dib jullit rek sa xol sedd na ci yàlla na ko yàlla àggaleel lañ ko dénk mu yenn ko ci jàmm. Barabara imefunguliwa. Mwito
Poleni, wacha niendelee kwa kusema ya kwamba xam xalil ma dal ca moom xalil di jàngale miraas mi tombi miraas yi ci suuf ba miraas tombi miraas yi jeex xalil bi sori sëñ Murtala jëlee ma pësi yóbbu ma Ndar ci ko ñox sëñ Ousmane li ma dal fa ajuruma ndax booba yeewu naa lool jàng ko ci semaine mu jeex ma dal nu satu sërif ñaari fan laa ko jàng mu jeex ndax boobu xamal naa tombe tasrif ma dal laametu afal jàng ko ci lu tolloog weer mu jeex ma jàng mu muqaddimatu kokkee ci fan yu néew mu jeex ma jàng fa alfiyatu ibnu malik ci ñaari weer mu jeex sëñ bi jëlee ma foofa andi ma Kaolack ci sëñ Omar Niass xalifa lew na Niassène ma jàng fa son rawul jaay li ci ñaari weer mu jeex ndax sëñ bi keroog ba may ñëw sa andi naa ko ay wéy ne ko attaque saa yéen yuridu sanra chahran wa sahrayni bi siman dara ma ne ko aw wéy kan ñëwal na la bëgg a jàng sonra ci weer wala ñaari weer mu xoola ma ne ko bii siman dara ci ndigal sëñ Murtala boobu sëñ Murtala moom fa yóbbu mu jeex sëñ bi yóbbu ma ko ñëw tay ma bayaan ma jàng fa bayaan ci ñaari weer mu jeex sëñ bi yóbbu ma gànnaar ma jàng fa mantiq usul imiraar ak yenn téere lasaraar yi mu jeex mu andil ma del sean ma andi ma Sénégal ma ubbi fa daara di jàngale mu ne ma léegi nag del jàngale ci loor ci Ndar ma commencé fa jàngale la ma fekk ci nit mel di jàngal xam-xam ëpp ñeen téeméer nit foofa fees ñu taxu bala ko ci Sindoni foofu it may faa jàngale tollu juróomi téeméer nit foofa fees ma taxu bala koos dafa jàngale la ma fekk ëpp na juróom-benn téeméer nit maa am fa diir bàyyee ko fa ñib si à Touba ñu ubbi université bi ma nekk fa di jàngale foofa la ma fa doon jàngal mën na junni nit ndax damaa xëy suba teel di jàngale bañ noddu gaye ma doore pare bi ma nee ci université ba ay 2099 lañ ko ubbi ma nekk ba 2001 ma bàyyi ko fa dem Sura xam naa fa juróomi weer foofu mbooloo ma xajatuñ fa sëñ Saliou jëlee ma foofee nag maanaam andi ma fii ngay may laaj tey sëñ Saliou jëlee ma foofee andi ma fii ngay may laaj bi ma andee fii dafa jël juróomi téeméeri dongo jox ma ko moom sëñ Saliou juróomi téeméeri dongo nee ma booba dongo yi daja am daara yi dongo yoo xam ne ñii dañuy xiibun ñii de wirdi maanaam ñii de daw ñii de doon gune gan ñooñee la sëñ bi boole nag andil ma ko ci kër gii ne ma buñ génn kër gi buñ dem fenn nañ toog fii de jàng seen lekk ak seen lépp da leen fekk loola moo waral daara ji juróomi téeméer dong la ma sëñ Saliou jox boole ma ak Seex Béthio mu ñuy toggal ci yooyu jamono nu am fi diir dongo yooyee sëñ bi jël leen ba dongo yi nee ba sori sëñ bi jël leen bañ bàyyi lañ doon def yëpp sëñ bi jël leen yóbbu leen ca tool ya man ma neexaat ci sama daara ji ma dem Sonatel foofa kër googu sëñ Moussa Sall moo ko joxoon maa am fa diir ba 2005 sëñ bi defaat déclaration ci rajo jumaa ji ne képp kuy jàngati xam-xam booy nag la sëñ Cissé maanaam muy daara ji ma del siyaat fi muy 2005 lañ fi ñëw daara ji nii la ñuy jàngee suñ xëyee suba teel tey ci biir daara ji sëñ Saliou ci boppam bi mu ñu joxee daara ji sëñ bi ñëw na ci daara ji toog ci daara ji une heure ci guddi dañ ñaan suñu borom ba 5 heures ci fajar ngir daara ji jëm kaw ne ma daara ji nag loola fekku dama ko amul mooy daara ji nii la ñuy jàngee su fekkee ne gars yi 3 heures daa jot ñiy jàng alxuraan dañ jóg di jàng alxuraan bañ julli fajar ñoom ñooñu ñëw ñu ma dem ca jàkka ja ca jumaa ja man da jàngale sama bopp xam-xam damay nee na jàngale xam-xam buñ jullee fajar bam naaj ñëpp pare ci biir foofu may jàngale xam-xam ay kuréel lañ koy def ndax mbooloo lañ koy def mbooloo ñi jàng tawu saxaar ñëpp a koy bokk ñi jàng laxdari ñëpp a koy bokk ñi jàng risaala ñëpp a koy bokk nga xam ne bu naajee ma pare foofu waaye teewul am na yenn sëñ daara yoo xam ne dañoo ne ci biir di jàngale ci njàngale mi may jàngale ñu di jàngale xam-xam su ma toogee ba noofir ma génn dugg ci biir daara ji wër ku feebar ma xam ku sibiru ma xam ku ñu war a yóbbu hôpital ma xam ba wër daara ji ba mu daj ma ñëwaat sama kër naan kafe lijjanti gan ñu fi nekk delluwaat ci maçon ya wër leen ñëwaat ci daara ji xoolaat dongo yi su bëccëgee ma newaat ci samay taalif wala gan ñi ba ngoon noonu daal lañ koy defee léegi nii la ñuy jàngee su 8 heures jotee ñi jàngal alxuraan dugg di jàng ba midi su midi jotee dana am yeneen sëñ daara yoo xam ne dañuy ne ci biti di jàngale xam-xam muy ay dawra yu ndaw a ndaw ba 3 heures bu 3 heures ñuy jàngal alxuraan duggaat di jàng ba 5 heures bu 5 heures jotee am na ñeneen ñuy jàngale xam-xam ci dawra yu ndaw yi ba jant bi so bu jant bi so ñu duggaat di jàng alxuraan ba julli gaye wàcc suñu wàccee nag kenn ko ne ci sa yitte bu tëdd jotee gaa yi dem tëdd nii la ñuy jàngee daara ji melukaan duggin wi nii la ñetti pàcc la mag mi la xasal boppam ñëw na damay jàng xam-xam moo ko bëggal boppam kenn andiwu ko bu ñëwee ngir yàlla la mag ñu ëpp na 2 téeméer ca kaw jumaa ja la ñu nekk ki ba tey ki bëggal boppam jàng ñëw su jàng jotee mu ñëw ca mbaar ma
ay sëñ daara fa ñu jàngal ko ba tey ngir yàlla amul benn luñ cey gàll bu dee nag koo xam ne doomam nanguwul a jàng su ko wàccee mu dem centre bi ci biir donc yi fa la ñëw toog duñ xiif duñ mar duñ dem duñ génn su jàng jotee nu yëg ci étage yi jàng su wàcc jotee nu wàcc nekk ci cour bi kooka day am lu ciy war boo nee ñu boole ak ñi fi nekk. macha allah mbokk yi xam naa dégg ngeen Serigne Cissé macha allah li mu wax yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi teelu la xam nga da nga jàngat ci wax ji ne macha allah ko am ak mayu yàlla la. macha allah ndaxte wax dëgg yàlla wane na jàngukaayam lim fi mu jaar ci njàng ak li ko ci suñu borom subhanahu wa taala may ndax loo xam ne daanaka nit mën na koo jàng lu mu néew daanaka gën ngaa wér ñaari weer ñett mu yàlla may ko mu jàng ko ci ay fukki fan loolu mayu yàlla goo xam ne te ku xool fi rek xam ne mayu yàlla feeñee ci ma macha allah ndax yàlla fépp fu mu dugal loo xam rek barke dafay nekk ak rawatina ñi nga xam ne ñoom la tudd nga xam ne mën nañoo wax ne ñoo ko encadré ñoo ànd ak moom ba fii kenn ci suñ Murtada radiallahu taala anhu ak Cheikh Salihu Mbacké radiallahu taala anhu tey ñoom ñëpp ñoo ko encadré ba tey lii mu man ko macha allah dégg ngeen daara ji ni mu ko waxee programme daal yaakaar na lépp leer gis ngeen mbaar mi ni ñu wanee classe yi fi nekk nit ñi jàngee alquranu karim te tamit noonu la ñuy jàngee xam-xam ci fajar gi moom moo koy jàngaleel boppam jox ko kenn bu fajar gi jotee mu dem ci jàkka ji di wax toog jàngale ba heure jàng alquran jot daara ji képp ku fi ñëw di jàng ngir yàlla laajut kenn macha allah loolu nag liñ fiy am mooy suñu Cissé jamono ni mu mettee ak dund gone yi li ñu fekk ci daara ji ngay jàngale te yàlla tax gone yi ngi ñëpp yëg yow la ana lan ngay li ngay dëkk sa njaboot li ñu dundee fu muy jógee ñeenti anam wala ñett mën naa tax daara ji luñ soxla mu fekk nu fi barkeeb alxuraan amul lu mënul Serigne Saliou lu mu sanc ñëw fa toog fa ñaan fa nee na toogal fii lépp fekk la fi lu ne war la faa mën a fekk ba tey ba ma dala jàngale ba tey li ma jàngal ciw nit bu la ne kenn ku ne jox na weer wu ne téeméer képp lu ne mën na fee nekk loolu kër gi daanaka gis nga gan ñi ni ñu fiy ñëwee duñ fi jóg ku ne fiy ñëw macha allah kon mbokk yi dégg ngeen bu baax a baax di leen fàtte yéen seen émission bii di cadre daara li ñu ñëwaat mooy Serigne Cissé njàng mi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci daara ji Serigne Cissé téere yi yaa ko bindal sa bopp wala téere yeneen ñi borom xam-xam yi ngay jàngale waaw bu fekkee ne li ñu jàng daara ji mboolem téere yi gars yi jàng ci mag ñi dañ ko fay jàngale am na téere yoo xam ne man maa ko taalif su fekkee ne lu demee ni naw taalu naa ca tayu alfiya mooy alfiyatu ibnu malik ak ibnu buuna ak muqaddimatu kokkee ak lépp ci imirar ak téerib suyuti ba ak téerib ibnu hajib ba mboolem téere grammaire yëpp dama ko dajale ci benn téere jaf ko juróom benn téeméeri bayti maa ngi wax ci biir téere ba ne wa baw defal maxsoo tayu alfiya motaa leen mis leen bi sul sa alfiya gannaaw gi bi ma sante yàlla julli ci yonent bi li ma bëgg mooy alfiyatu ibnu malik ak téere yi mag yooyu yëpp ma boolante ko ci benn téere mu juróom benn téeméeri bayti ba teyit wàllu taalif sëñ Mourtala kere bi mu nelawee rek téere bii ngay gis ca bis ba laa toog ca barab ba taalif ko te yaakaar naa téere bi war naa mat juróomi téeméeri bayti te ca pegg barabam ba laa toog da ko ca taalif ci benn bis war naa mat juróomi téeméeri bayti kero ci wëy mosuma caa wax sax wax bay bàkku waaye kero nag nee naa comme que sëñ Mourtala mii lu ma xam moo ma ko xamal fu ma jaar moo ma fa jaar kero wax naa wax yu rëy ci wàllu wëy dem naa ba ci biir ma ne xaalal xulaamu Murtada Samdaani al muktasi martabatal xutbaani auusu billahi min al quwaani wa min asayaatina wa min quwaani wa bil ilaahi wasu min duqaani dunia wa oxra hamdan li rabbi xaaliqil kiiwaani al muxbil arwaayi fil iwaani dem naa ba ci biir a tagg si Murtada de ko tagg ba ne asartu fii may siyatal midaani saniyata luqaati wal misaani naa dama ne ci marsiyaab sëñ bu baax bii mu luga yi gën a fort gën a kii moom laay rocc dugal ko ci fii wa daaran aquusu fil asyaani ka juusanil xurtami wal jayhaani lii ci bisab sëñ Murtala ba laa koy ba teyit kero bi sëñ Sidi Moxtaar nelawee ma dem ca denc ba ñëw bisab kero taarif naa ab usul baa ngi fii ci bis bi laa ab usul ñu teg ci ay fan ma door koo sara téere bii ci siira lay jàngale jege na ñaari junne bayti ci aj Màkka laa ko taalif moo ki sara am mboolem lu ñuy jàng ci siira foofa laa ko gëstoo taalif ko ca jege na ñaari junne bayti téere bii ñaari téere yi ngay gis ci siira lay jàngale mboolem xeeti téere yi ñu fi taalif yi ci ëpp taalif nañ ci li ma ci taalif ku la ko yenoon man nga cee juróom yoon te doo ko attan. macha allah mbokk yi macha allah xam naa li sëñ bi doon wax ci wàllum njàngam yaakaar naa ku gis téere yi mu wane rek war ngaa xam ne macha allah may gi mu doon wax li mu doon wax ma gën yàlla gën na ko feeñal ci moom macha allah ndax téere yi mu wax masalan li mu waye sëñ Murtada benn jataay nga toog fi way fi juróomi téeméeri bay macha allah loolu yaakaar naa borom xam-xam dëgg koy def ñoo ngi ñaan yi borom sax yàlla na ko sama borom gën a yokk dimbale ci barkeb Cheikh Saliou ak Cheikh Murtada bi nga xam ne ñoom ñoo ko taxaw ba màgg fi macha allah ñu ñaan sëñ Cissé yaakaar naa ku dégg sëñ Cissé da nga dégg wàllu lasaraar ñuy laaj ba xam sëñ Cissé day yëngatu ci wàllu lasaraar wala
waaw xam nga lasraar gëstu naa ko maîtriser ko damay ñaan damay faj moom lasraar moom gëstu naa ko ba maîtriser ko damay ñaan damay faj waaye yàqun jàngale mi it ndax bu ma xasee toog di jàngale ku mën a ñëw du ma jóg ku mën a ñëw ak ku mën a doon du ma jóg. loolu weer na fekk na ma ba tey dugg ci biir daara ji nag ba noppi ba toogaat fii ku ñëw lu ñuy seq ci biir ñu seq wax ja nag mën naa bañ a yàgg. ci wàllum faj moom wàllu course lay doon wala da ngay bind jox nit ñi wala ay sunguf ak yooyu la. wàllu faj moom luñ ciy faj rek bu ma xoolee nit ki nu ñuy fajee rek su fekkee ne maanaam moom tegtal moo koy kii ma jox ko tegtal rek waaw mu ko defal ko fi mu ne lu mel ni jabet nii doomi saab-saab soo ko boo jabetoon bët basin nga lekk benn doomu saab-saab day tane am na garab gu ñuy wax libaan soo ko baxalee da ko naan day tane xobi néew soo koy baxal da ko naan day tane tension lu mel ni sump soo koy baxal da ko naan day tane ndoxam koko soo koy naan day tane bañ buy métti nga jëlu di mel ni reeni ngañ ji baxal ko guux ci ba mu yàgg nga yàbbi ko day tane ba tey mbërëg moo xam ne day daw du dagg mukk jigéen ji ne man daal fu ma toll damay tuur deret nga jël demee ni pakkulëg taal ko suuru ci kanamam day dagg demee ni biir buy métti sam boo ko baxalee naan day tane pos boo ko baxalee naan day tane doogóor guyaab yooyu yëpp boo ko naan day tane pëyis lu demee ni foftan boo ko baxalee naan tane Fallu laay yaa tuddee Lamp Fall man Cheikh laay neex ma Cheikh Fallu laay yaa tuddee Lamp Fall man Cheikh laay yaa woote màggal Tuubaa laay yaa jubóog laay zikun bi laay nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn ayyasamin nilaaw inda jeewali iblisa is naadaytuhu biya wali أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفع لغير الله قبل في الدريب بأهل بدر الوسود كدري نفع لغير الله في الدكار كل أذن جره مكار علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر أصحب أني الله في كرم بسار قبل المبارز وعني خلبسار دعاني الرحيم عند دومي لو بما أغنى عني تصومي يسر للمنى لدى لبرولي من قادني ما غب عن كل ولي لي خاد أهل البدر الأسودا من زخزخ الواشي والحسودا لي خاد أهل البدر الأسودا
من زعزع الواشي والحسود يقود لي حيث أكون الله تفسير لا إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبى ما ساء قلبي وأهل الجنبى لله قد وسلت عندك وسالني عما يجور البلوى كتابتي قبل لدى الدهور كفت حياتي حيال المكور علمني العليم عند الزاخرات مما يشاء وكفاني الكافرات لم ينهني عند البهور المخرقات داخل لخمر أو دواعي فاسقات يسر للجميل عند المهلكات ما سانني عن جانب لمشركات هبات مني كان عند الواسعات خادر لك الكنير دا وساتعات مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني صدمات مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني صدمات سعادتي إن لا إله لي زهرت عند ذوي الملائك لم ينهني عند ذوي الهمور سوى رداء باق الأمور تفرني الله لدى أهل الكتاب من السقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند ذوي الإسراك من خادني إليه بالإدراك ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدي سلم تباه alhamdulilah ci boppam allahu akbar ci boppam alhamdulilah dañuy yomal xam kenn du ko teg ci balance bi di ko peese ndax dafa ëpp balance bi day fees asamaan ak suuf kon jëmm di ko bari yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu mulku wa hamdu ala kulli shay'in qadir ko wax téeméer yoon yomal xam kenn du la gañe kenn du la ëpp yoon ku la ko ëppale lu mu ko wax boo ko def téeméer yoon du nekk kon al musabbahat yooyu subhanallah alhamdulillah allahu akbar la ilaha illa allah mujj subhanallah si boppam mooy sabbal bi ngay sabbal suñu borom boo ko dee def malaayika yi di la sellal di la seedeel di bind sa tuyaaba alhamdulilah wax naa ko léegi mooy li nga xam ne duñ ko teg ca balance ndax réyaayam ak diisaayam allahu akbar dafay
yow sa bopp maanaam témoignage lañ ko mën a maanaam daal da nga wane ne suñu borom du caagi maanaam rek moo gën a du caagi ni moo gën a màgg lépp mu doon waaye lépp loo xalaat ak foo ko teg ci rëyaay foo ko teg ci màggaay suñu borom a ëpp loolu lépp loo def ngir jaamu ko suñu borom ëpp na loolu wane ne yow mooy wane dëgg ne lott nga yow ci jox suñu borom xaqam ndax lépp loo xalaat wala nga ji xalaat ne da nga ko def wala nga yéene koo def suñu borom ëpp na loola kooku nit tuyaabam kenn xamul nu mu toll la ilaha illallah nag mooy caabi àjjana kon subhanallah alhamdulillah la ilaha wala akbar wala la ilaha illallah noonu la demee benn bu ci nekk boo ko saxalee rek nga am al muna yooyu tur yàlla yi nag yëpp a foor bët boo ci saxal rek wala nga boole ko moroomam bu dee nee ñu nag fi bëgg a àgg ci yàlla moom benn tur lay saxoo te ki nga xam ne si kar na ko ba jot secret tur moo la koy jox te dafa lay jox maanaam lim doo ko bàyyi doo ci yokk leneen doo ko wàññi ba ngay àgg ca àgguwaay ba kooku moom mooy al iznul xaas ki nga xam nag dafa bëgg mucc ëllëg am daraja ju kawe dugg àjjana al iznul am jooju tur yàlla boo ci fab rek ak loo ko baril Cheikh Abdul Wahab Sha'rani dafa gis ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultanika bu ko jaam waxee malaayika yi daañu ko bind ren ba déwén tuyaaba ji xeeti tuyaaba yi te du jeex jazallahu sayyidina wa nabiyana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana xayran bima huwa ahluhu bu ko jaam bi waxee suñu borom dafa naan malaayika yi mënu leen a bind tuyaaba ji xamu leen ko waaye bind leen ko ni mu ko waxee rek ci ay téeréem